wa sallallahu taala ala sayyidina wa mawlana muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman ma jóg liggéeyal Sëriñ Tuuba te sàkku ngërëm ci barke Seex Mustafa ci barke Seex Mustafa Mbàkke Sëriñ Baara ma jóg liggéeyal Sëriñ Tuuba te sàkku ngërëm ci barke Seex Mustafa Mbàkke Sëriñ Baara ci kattanug Yàlla ak njool Makka ak ña ko dar lay tàmbale ci mbirum Sidi Lamin Baara mooy turandoo xayru xalqulaahi sayyiduna salaalay la si abda Sëriñ Baara mooy turandoo xayru xalqulaahi sayyiduna salaalay la si abda Sëriñ Baara kattan ko njool Makka Makki daram yamu am la Yàlla fab yu ni mel jagleel Sëriñ Baara kattan nga njool Makka Makki daram yamu am la Yàlla fab yu ni mel jagleel Sëriñ Baara moo fañ a fab tabam bur Yàlla dem baaras di soppi atte ya moom Sidi Lamin Baara moo sañ a fab tampamub bur Yàlla dem baaras di soppi atte ya moom Sidi Lamin Baara jaasi dogal jafa kun la Yàlla daas ba mu ñëw jox ko yonen ba mu jox Sidi Lamin Baara yonen ba dellu fa baat jaaseem ja daas ba mu ñëw jox Seyxi Bamba mu jox Sidi Lamin Baara yonen ba dellu fa baat jaaseem ja daas ba mu ñëw jox Seyxi Bamba mu jox Sidi Lamin Baara kiwum na lamb ja ndax bàkka moo mang caaras waa jundulaay ña ngay jiinal Sëriñ Baara ku dem fa diiwaan fa piib Yàlla ñépp a nga naan ji lamb dee su fi fel sampub Sëriñ Baara ku dem fa diiwaan fa piib Yàlla ñépp a nga naan ji lamb dee su fi fel sampub Sëriñ Baara ku dem fa diiwaan fa piib Yàlla ñépp a nga naan ji lamb dee su fi fel sampub Sëriñ Baara waa mulku ak malakoot ak kursi yoog jabaroot seen atte benn la ngir Sidi Lamin Baara fadat wayaayiluhum wadat fayaayiluhum wasan wayaayiluhum xam nan Sëriñ Baara wasas mayaayiluhum Mamadou Baar ibnu Cheikh Ahmadou Lamine ibnu Cheikhul Khadim wa ba'd assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh mbokk yi ginnaaw ba nu sante yàlla julli ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam di gërëm sunu yaakaar tey ak ëllëg Cheikhuna Cheikh Ahmad al Khadim di ñaanal ki toogeeb jataayam muy a Cheikh Mouhamadinil Muntaqa saa borom guddal aw fanam te dolli ak wéram noonu lañ koy jooyale ci ki nga xam ne tey moom la yàlla def mu nekk ci buntu kër Cheikh Mouhamadou Lamine muy Cheikh Moustapha al Karim waaye di ko ñaanale sunu wayjur wi sunu sang bi sunu sëriñ bi muy sëriñ Abdul Karim Mbakke ibnu Cheikh Abdoul Aziz ñu di ko ñaanal saa borom guddal aw fanam lool te dolli ak wéram ci turu Serigne Modou Baara mi nga xam ne tey jii mooy xalifa Serigne Khadim Modou Baara waaye mooy xalifa Serigne Modou Baara damay faral di wax ne la Serigne Touba waxoon ne surriyatan tayyibatan tujaddidu naajana bi al Mustafa tajtahidu loola ak ñaan la goo xam ne Serigne Touba da koo ñaan boroomam te boroomam bi mu ko mayee ka ca jiitu mooy Cheikh Mouhamadou Baara te tey jii moom moo toog jataayu Cheikh Mouhamadou Lamine Cheikh Mouhamadou Baara kon yal na saa borom yàggal loolu te saxal ko te ànd ak wér ak mbooleem njaboot gi yëpp mu àndante ak rakkam di jëwriñam di Serigne Abdoul Aziz moom Serigne Khadim Modou Baara ak soxna Maam Faati Mbakke ak mbooleem njabootuk Serigne Khadim Modou Baara gépp waaye ak mbooleem njabootuk Serigne Modou Baara gépp mbooleem bajjan yi nga xam ne tey jii ñoom la ñuy xoolee Serigne Khadim di leen xoolee Serigne Modou Baara ñoom ñëpp it seenu njaboot tey ànd nañu ak kii nga xamante ni si mooy Serigne Modou Baara ñëw ci jataay bi waaye àndante ak mbooleem ki nga xam ne moo jiite tey jii daaira bi nga xam ne mooy daaira Serigne Khadim Modou Baara bi nga xam ne tey jii
fee sëriñ Xaadim Modou Bara doon toog mën na faa toog fee sëriñ Modou Bara doon toog mën na faa toog waaye wàccee boppam oyofal boppam doon ki nga xamante ne si tey jii manees nay jël ay référence ci moom ñu man koo wooye sunu yaay Khadija man koo wooye soxna Jaaratullaay muy soxna Njóoba Mbakke moom sëriñ Abdou Lahad Bara ñu di ko ñaanal fan wu gudd te ànd ak wér ndax ku ne xam ne kër gi bajjan la fi wayjur la fi waaye nag bu futti koo ànd ak ñi nga xamante ni si tey ñooy donga yi di liggéeyal sëriñ Xaadim Modou Bara loola nag faw yi tamit suñu gët du dem ci suñu xel du dem ci kenn kudut jigéen ñi tànneef ñoo ñi nga xamante ni si dañoo jaayoon bàyyi woon adduna dëgmal rek yàlla suñu borom subhanahu wa taala ñu di ko ñaanal fan wu gudd ànd ak wér ak mboolem ñi mu àndal te liggéey bi ñëpp waaye sëriñ Cheikh Ñaan Diop mi nga xam ne moo daaneel ay kàddoom léegi waaye ni mu ko waxee jëwri ni sëriñ bi muy sëriñ Xaadim Diop mi ngi nii sëriñ bi ñu di la xamal ne ñëpp ñëw nañ ni mu ko waxee tamit di sa doom di sa jarbaat mooy honorable Makhtar Diop bokk ci ñi nga xamante ni si tamit dañuy xëccoo léegi Baye Cheikh wax na ko léegi wax ci li nga xamante ni si mooy yéeney sëriñ bi ak bëgg-bëggu sëriñ bi loola kon doy na sëkk waaye daal ñu di la xamal ne sëriñ bi nee na ñëw na yeesal si li nga xamante ne si mooy waaye sëriñ bi nee na mi ngi beral cant ak nuyoo sunu wayjur yi nga xam ne ñoom itam ñooy loxol nday jooru sëriñ bi te fi ñu féete sëriñ bi moo ko fa waroon a féete ndax mooy jëwriñam mooy doomam te sëriñ bi moom la tàllal ay yoxoom ne ko aslamtu nafsi te nit nag boo joxee sa bopp la sëriñ Abdoulaye Lahad daan wax ku joxe sa bopp la nga joxe te jot ca njëgga la nga jaay moomatoo ko kon nee na mi ngi leen di nuyu muy sëriñ Cheikh Aziz mii nga xam ne mook sëriñ bi ñoo bokk lépp ñu bokk ak lépp it kii nga xamante ni si mooy sëriñ Xaadim Modou Bara waaye kii nga xamante ni si mooy sëriñ Sidi Abdoul Aziz nga xam ne ku ne xam na ne foo nuyoo sëriñ Abdoul Karim lam lay njëkk a laaj mooy ana sëriñ Sidi mu nga dem boo ne koo ñaanal ma sax bu la tàmbalee ñaanal ne la ak sëriñ Sidi te loolu nag taxawaayam moo ko waral kon moom itam ñu ngi koy beral cant ak nuyoo sëriñ bi nee na mi ngi la koy beral waaye sëriñ bi nee na mi ngi lay xamal ne ànd na ak mboolem njabootug sëriñ Xaadim Modou Bara gépp di doxee la nga xamante ni si moom la sëriñ Touba waxoon ne Touba li habdin muridin saadixin lahumu bi xidmatin aw bi hubbin aw hadiyaati yooyu yi nga xam ne yetti mandarga la yoo xam ne benn bu ci nekk ab murid war na koo fànnoo di ko doxe ci fu mën a jëm mooy nangoo liggéey tey jëfandikoo sa alal ci lu lew waaye saa bu ñaqal sëriñ bi jotee nga jóg ñaqal sëriñ bi waaye di génnee addiya la nga liggéey mu lew nga di ci génnee addiya loolu yi nag tey moom la def ànd ak njaboot gi yëpp ñu doon wenn say jëfandikoo waxtasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu waaye jëfandikoo la sëriñ Touba waxoon muy bu ñu ñëwee ci ki nga xam ne mooy sa kanamu sa wasila di sab sëriñ moom nee na de mel na ne koo xamante ni si tey jii ak ruuxam jël nañ ko nga xam ne tey bu ñu ko doon sang du am fu muy bëgg wala fu muy jëm nee na moom ak njabootu sëriñ Xaadim Modou Bara gépp de noonu nii la ànde ak yow amulu bëgg amul fu muy jëm amul loo xamante ni si lenn daal rek mooy ñàkk a xam sa bëgg waaye lépp loo xamante ne si sa bëgg la guddi ak bëccëg loolu mooy ak bëggam lépp loo xamante ne si looy moytu la fas na yéene kenn du ko ci seen waaye kenn du ci seen njaboot gi nee na daal tey jii yow la xoole Serigne Khadim Modou Bara yow la xoole Serigne Modou Bara yow la xoole Cheikh Mouhamadou Lamine yow lay xoole Serigne Touba geestuwul kenn itam ginnaaw ba ko waajuram wa wanee ginnaaw yow mii la doyloo yow mii la jëf ngay kilifaam ni ki nga xamante ne si noonu nga toppe woon say kilifa loolu nag moom noonu la ànde ak njaboot gi yëpp ndax Serigne Abdoul Aziz mi nga xam ne moo topp ci moom noonu nii la ñu gis mu ànde ko ak Serigne bi ñun de mosuñoo dégg Serigne Abdoul Aziz ne bëgg naa nangam wala naa def nangam lu dul bëgguk Serigne Modou mboolem njaboot gi tamit noonu la ñu ànde ci ginnaaw Serigne Abdoul Aziz ñu ànd ak moom itam Serigne bi toppee noonu ci sa ginnaaw kon daal nee na mi ngi lay gën a jébbal boppam di la gën a jébbal njaboot gi te di la wax nga ñaanal ko te ñaanal njaboot gi lii nga xamante ni si moom lañ ko dénk te mu war koo sàmm muy njaboot gi te yàlla defal ko ci tawféex joo xam ne ñu bari bëgg nañ ko waaye nag ñi ko yàlla jagleel bariwut muy njaboot goo xam ne déggut ñu xiiroo déggut ñu ŋaayoo waaye déggu ci kenn yi tamit ñu naan ko kaay defal kii lii wala kaay defal kaa laa loolu nag tawféex la joo xam ne day dugg ci li nga xamante ni si mooy li ma waxoon léegi rek ndax Serigne Khadim Modou Bara ku ko xam-xam ne ab jullit xaqan la woon ku ko xam-xam ne al muridu saadiq la woon koo xamante ni si mbooleem ñi mu jabloon jamonoon teeloon ci njabootu Serigne Touba lenn rek doy na firnde muy Xelkom ji keroog bi nga xam ne tabbi na ci ay noppam ba mu demee la mu njëkk a wax mooy liggéey buñ booy liggéeyale doomi Serigne Touba waroo faa jóge te liggéey bi àggut ànd ak njaboot gi lii may wax ñi ko fekkoon ñoom ñëpp ñu ngi nii di tant ay tant di fa baas ci sedd bi ak lépp waaye dafay toog ba liggéey ba àgg bu du ñëw këram day jaar ca Cheikh Serigne Mbacke Mohamed yàlla na leen yàlla dolli leer wax ko ne ko liggéey bi àgg na
mu ñaanal ko mu doog a ñaanal mbooloo mi kenn ku ci nekk doog a dellu ci sa yitte te liggéeyub Serigne Touba nag mbokk yi noonu lañ cay def Cheikh Mouhamadoul Mountakha nuyu nañ ko ànd fa ak Serigne bii ba mu àggee de la mu seere ne ak taalibe de Serigne Khadim Modou Bara da ko cee jaaxaloon ndax taalibe gu mu amoon ndax Cheikh moom Mountakha wax nañ ne ñëw na fi ginnaaw bi nga xamee ne ni wan na ko ginnaaw mbooleem lu nekkoon ci kër gi tabis bi keroog mbooleem luñ ko andil lu ne da koo jëlaat joxaat ko Cheikh Mouhamadoul Mountakha loolu nag mooy doxiinu taalibe te Serigne Khadim Modou Bara noonu la nekke woon kon ñun rëyuñu ci ak taalibe kenn buñ ci amee ñun ciy roy Mbàkke yéen ñii la ñun wutiwuñu fenn dara doyloo nañ leen Serigne bi tamit nee na doyloo na la waaye koo xamee ne bokk nga njaboot Serigne Khadim Modou Bara loolu nag bu ko liggéey la moo tax yàlla fay ko njaboot gi tey ji lii ma ko ci fay Serigne bi nee na nga ñaanal ko loola noonu yàlla gën koo yokk te gën koo defal tawfeex ci njaboot gi ndax sant na ci yàlla bu baax a baax a baax a baax ndax bi fi Serigne Khadim jóge ñu ci baree bari daa toll ci njubbanti leen mbooleem ñëpp muy man ak ñi mel na man ñu ci baree bari tey jii buñ mënee taxaw wax wenn xaraf ñu di leen dégg wala dara Serigne bi moom la moo ñu jël ñun ñëpp yóbbu ñu daara jàngal ñu alquran ba kenn ku ne sa alquran ba mu dëgëree ña ca mën a mokkal ña ca nga xam ne mënuñoo mokkal itam mu yóbbu leen ñu jàng xam-xam te loolu itam daaw ci def dara benn rek laa ci fàtteku sëñ Mouhamed mais mat na ci seere bi ñu nekkee Touba Belal ñu gis ñu andi ay goro si miskite yooyu xam naa ne ndaw ko ndaay danañ ñu ci tooñ ma naan kii de ak ñaari kaamil ma naan ki ñii de xaw ma ku leen ko jox waaye mi ngi leen di jàngaloo donte na nag bëgg na bañ nañu xiif waaye bi mu agsee ñu daan nañu yéene ko moom Mouhamed ma nga ne nañu sëñ Modou Bara moo leen ko jox te loola noonu bu ko neexoon du ko ci fekk waaye loola day wane ne li ko Serigne Khadim Modou Bara bàyyee saytu na ko nam ko war a saytoo ba fii ñuy toog di wax njaboot Serigne Khadim Modou Bara képp koo xam ne tey jii xewu jàmm wala lu mën a doon Serigne Modou moo fay njëkk moo fay mujj te loolu nag mbokk yi kilifa loolu lañ koy doyee mooy dalay aar dalay yiir dalay sàmm te moom aar nañu yiir nañu sàmm nañu kon loolu itam Mbàkke yàlla na saw fan gën a gudd yaag sa rakk yeeg sa mbooleem njabootu Serigne Khadim Modou Bara gépp waaye du ñu daaneel mukk te ñaanaluñ Serigne Abdoul Karim Mbàkke mii nga xamante ni si tey jii mooy kilifa ak Serigne bi saa borom guddal aw fanam te dolli ak wéram ba liggéey bii nga xam ñoom la ñu liggéeyal Serigne Touba yàlla defal ñu ci tawfeex Serigne bi nee na fi ñu daan suñu kàddu mooy dénkaat la Makhtar Diop mii ni mu ko waxee mbokk yi dañuy xam ne adduna yëngu mënta ñàkk adduna yëngu mënta ñàkk comme yëngu nag mënta ñàkk nañu bañ a bokk ci ñi nga xamante ne si dañuy lem seenu xel wala ñu di leen gàllankoor ci seeni xel doomu aadama kenn ku ne am ngam xel te xel ma nga am da nga koo war a jëfandikoo tey jii nag nit ki nga am kum mën a doon ku ne moo la war a gënal ka nga amut tey jii nag jël saw xob sànnil ko kii nga xamante ni si mooy président Macky Sall ngir jëmmi Makhtar Diop waaye ngir jëmmi ne ñoo bokk genn kilifa muy Serigne Modou Bara ñoo bokk genn ëtt muy ëttub Serigne Khadim Modou Bara jàpp naa ne loolu yokkute dong lay doon ci ñun waaye du doon gaañ ndax tey jii lépp loo xamante ni si lu dëkk bi manqué la sañ na bu àggee foofa sañ na caa wax mu ne waaw kon loolu nee na mi ngi leen koy bàyyiloo xel bu baax a baax taalibe yi tamit Serigne bi nee na yéen ñëpp it loolu mi ngi leen ciy jox ndigal képp ku bàyyi koo fii na nga xam ne daal sa ndigal mooy bu waxtu wa jotee xob boobu yi na nga ko jël jox ko ngir jëmmi kii nga xam ne suñu bokkum taalibe la te ñu bokk génn kër Serigne bi nee na mi ngi leen di sant bu baax a baax te di leen gërëm ñu ñaanalaat suñu sang si saa borom guddal seenu fan te dolli seenu wér bi jaahi sayyidina Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam barkeb Seexul Xadim